الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يمسك أذرنا بأس المحضر والتعطف فيه بنصرة تأتي لنا بسور الحمد لله مريم ومريم ñaari Mariam jàng nañ ko démb lan mooy Mariam. waaw lu muy teg man bëggoon naa la ko laaj baatu Mariam. Mariam ci baay moo de Mariam. Mari yàlla naan baay moo ko am. Mariam. fii la Mari waaw Mari yàlla naan baay ko am. waaw kon nag loolu Mariam. nga dem na baay dafa jël baay nekk na ko lu mu def rek am na lu mu tekki kay. Saalum gi nag wolof gi moo làq nag bari ndaxte xam na ko nekk dégg na wolof waaye déggul Saalum. dégg la waaw kon nag bintaal xalifati ñaari doomi xalifa bi wa binta rabbani te ñooy doomi rabbani wa binta cheikh ñooy ñaari doomi cheikh sifatan wa isman wa saatan dëgg la ilaha maa yi ñaari soxna yi doy nañu waar bi ñoom doomi xalifa bi lañ ñaari doomi rabbaani binta cheikh ñoom ñaari am ñetti baay fekk baay du baayab jur baayab meloxoo la kon nag meloo kale melo nga jël ñetti melo boolante leen de benn ci moom kon nag ñoom nekk nañ ko sifatan wa isman dëgg la wa saatan assalaamu salaam xaala maba ala maya datikuma xaala siya datikuma da koo yàq gis nga boo gisee moo tax boo gisoon ma indi ba damay fàtte ba la ko nag may dimbale maa yal na salaatu ak salaam nekk xaalaa siyaadatikuma seen càng ga wa mahabbatikuma ak seen bëggeel ga wa qurbikuma ak seen jege koo xam ne jege ak hissi la yëg-yëgi biti ñoo jege wal maanawi ndaxte ñaari jege ci ngay mën a amee plus ak moyen ba ko am courant kon nag yéen da ngeen ko am yéen da ngeen am loolu seen càng ga seen maha ga seen jege ga ci biir biti ak biir dëgg la waqaraatu gis naa albarawat lettre alati bi nga xamante ni jamaa xat kuma moo leen dajale lettre ba leen dajale fa xabittuhaa ma ñeetu ca dëgg la bi maanaa ma kontaan ca ba ma gisee lettre boo xam ne yéen ñaar yéen a ko bind ngeen wax la leen boolante fa xabattuhaa ma ñeetu ca waxasa an yàqoon amaan nekk saalika loolu xariban la lu jige fii sóorin wala ba fi suróorin kon boog xaay na loolu dana jigee fi suróorin kontante wa aafiyatin ak jàmm wa cheikh ñoom nag bu ñu cheikh benn cheikh lañ am arsala yónni laa ñel ñu rasula ndaw albaariyati biig bàyyi yónni fi ndaw biig wa maa wajada fekkul xen naa fi ñun illaa nisful mablax lu mooy genn wàlli mablax al da nga alxaaji bi nga xam ne moom lañ tàmmoon di ko yónni dëgg la xam nga ñoom dañoo amoon budget buñ defoon waaw budget bu nekk waxtu nekk budget bi la ñuy jox bàyyi léegi nag ba muy yónni fekk na genn wàll budget bi lañ yore seex yi ndawal seex li ñëw na ñu war ko jox yëf yi waaye fekk lu may nis fi al aadi kun naa nekkoon nañ nanta si de xaar ne ko an yetima mat budget bi wa an yaati ak ñëw ñu ibnu bataar moom la yaakaar na ñëw
fa arsalnaa yebal na yónnañ al mawjood li nga xam ne moo fi am ci bitse bi dëgg la muy genn wàll ga yónnañ ko wasaw fa nëtta mi mu xel si nañoo mottali maa baqee li ci des gis nga naar yi de dëgg la bitse bañ ko doon defal ñoom dañoo wataloon bitse bu ñoo jox bàyyi léegi nag ba bàyyi yónnee ñoom dañ ne ko taayu heure bi jotee yónnil suñ mënee ñëw indi ko suñ mënta yónnil bàyyi yónnee di ko fekk genn wàllu bitse bi mu ne ko yónn nañ benn wàllu bitse ba dëgg la bi fi am fas na yéene mott li ci des nag ndax dañ yaakaaroon ku mel na ka Ibnu Battaar dafay ñëw comme ñëwul nag ñu yónni li nga xam ne moo fi nekk maa baqiya wan nursiluhu insha allah bu soobee yàlla xariban lu bañ a yàgg dañ toppatoo luy des ci genn wàll gi delu ko amaaru yoon muridina naka nag delloo taalibe ya xabla tamaami seeti njëkk mata wirg wal moroor ak rom bi naa ci ñun bi maanaa booba ay taalibe yi doon faju la ñoom nag ñu romb ci ñun njëkk dégg nga mat ak faj gi fala is na den ndigal fii coom amuñ ci ndigal illaa la wala asunu te jot ba a cheikh illaa ka saalika yaakaaruma ci ñun te it foog naa ne cheikh comme na ko ñun la waaw ñoo bokk lu ñu yàqu luñ bokk luñ dogu wu usali moo maa ngi nuyu xaala man képp koo xamante ni daminoo bool na ko almaylu si jotaay bi alkarim seen jotaay bu tedd boobu ñim fa nekk ci ay mbooloo ñu ngi leen nuyu wa rabbaani yi haadi sama gaj bii coom yowmal jumaati ajuma ji passé laa mujjë da jeew laa mujjë da rabbaani wala baasa amul benn problème ali jëm ci moom amul benn problème fa xaalu rabbaani yi ahsana rafetal naa kon nag mbiram dafa gën a rafetal bi maanaam wala yi xam du yàlla moom cant mi maa ci naa xam ne kan nekk ali jëm ci moom nii rabbaani yi nekkee daal ñu ngi ci sant yàlla wala kullu képp fi xëy ñu ngi ci yiw na ngeen xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm ak yiw waxaafit ak jàmm wasi abdullah sayd abdullah araaytu gis naa dégg nga moom gis naa ko musarixan dégg nga min am ci démb kon gis naa ci xuroo fan ay xaraf waaw sayd abdullah bind na ab lettre bi maanaam gis nañ ay xaraf yu bàyyi ko coom min mel ni xendi yi bàyyi ko coom wala ba sa moom it amul benn problème ali coom moom itam yónni ñu lettre ba lañ njàng ci lettre ba mooy moom itam amul benn problème wala yu sil na yebal ili jëm coom balaa kon ab yóbbal du ne xaali rabbaani ci li nga xam ne mooy rafetaayu al rabbaani jot nañ yóbbanti ci moom mu wax nañu daal rabbaani mi ngi ci xaal boo xam ne ba rafet la wa awali daal ak li nga xam ne mooy mbiru kër ga waxu doore Seydi Mouhamad Makhtar ak ne Seydi Mouhamad Makhtar maa ngi fa wa usalimu maa ngi nuyu xaalal wala ci wala kan la Mouhamad Saïd wa salaam Mouhamad Misri mi ngi ko bindoon jumaadal awal ci 1380 kon mooy lettre boobu ñi ngi demaat ci benn lettre ma yeman nuyu naa mbokk yam asalaamaaleykum billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu allahumma salli ala sayyidina wa fatima awlaka wal qatil ma sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wa laa ilaaha siraatikal mustaqiim wa alaa aalihi qadri miqdaaril aziim yaa himmata shaykh udri lanaa bi haazal mahdari wal ta'tuf bi nasrin ta'ti bi safari kon mbokk yi ñu ngi ci lettre misri bi bu njëkk bi ñu ngi woon ci 31 bi ñu ngi ci deuxième bi ci 32 bi muy bindu bàyyi ma dund alhamdulillah hamdu kenn ka moom mooy laam alkaamilu mooy kamat ka saatan ci saatu wa sifatan ak melo ñaar yëpp la ma tee mooy jëmm ja ak jikko ya yëpp mat wasalaamu aleykum yàlla na salaam nekk ci yéen
wa rahmatullahi ak rahmatullahi taala ñaar yooyu maa ngi ko ñaan yàlla teel ay hal ak ay mbokk alkabir lubaabi waaw waa ji ay yow mbokk mi nga xam ne yaay seggit ba man koo xam ne uutee dañ ko jox al hikmata yow yaay koo xam ne yàlla daf laa weex al hikmatu wa fasal xitaab bi ak leer ak kàddu yow mi nga xam ne yow la yàlla jox loolu ba ma ne nayoo yëlli yi da ci tegee ilaamu jannabi ko xamal seen côté ani na man arsaltu yebal naa alxaatira fil kitaab ci téere bi yónnee naa sama xaatir xam nga dafa bind ci bit lettre ba la corne taate xaatiram la binaale xaatir loolu dañu ma suma ko gis woon xam nga léegi la muy wax la binduñ ko ci mbind mi waaye ma ngi ca biir mbind ma bi maanaam dañ ko digg ci mbind mi arsaltu yoon naa alxaatira fil kitaab bi allazi bi nga xamante ni istanhabtum buur ngeen bii ci moom himamul ahbaab bi ittey soppe ya lettre ba nga xam ne ba ngeen ko jotee ittey soppe ya doon nelaw yépp ittee naaw nañ maa nga kornetaale yóbbantaale ca biir suma xaatir kon nag waxaakum jàppaleen maa am kana li jàppandi mina jaabi ci tontu da ngeen maa laaj dara jàppaleen li nga xam ne moom laa leen mën tontu wallaahu yàlla nag almuwaffiqu mooy maye sens li sawa bi nga tegu ci yoon pour mën a tontu li laaj wa ilay ci yàlla subhaanahu set na almarjoxon ci lañ delloo wal ma ab te mooy delloo kaay ba ndaxte boo ci delsoo mu ngay dellu ci moom mu delloo la marjoxon wal ma ab ci moom ngay del ci moom ngay delloo azillu ker loo am na moom ker nag xaqiiqatun wa suuratun buñ ne takk ndeer ba takk ndeer dafa am xaqiiqa xam photo moom takk ndeer xam nga nag buñ takk ndeer ban takk ndeer ci takk ndeer yow silul moom doodul silul moom doodul yow daal bu ma ne takk ndeer xam nga takk ndeer rek xam nga kër gi nekk na amul ma indi problème nag yow da ngaa bëgg a maye rek gaa yi bokk ci kii bi rek waaye boo demee ci xadaraat yi da ngay defi ne alxilaafa silul amaanati naasoot mooy silul amaanati naas mooy silul xilaafat man waxuma xaw ma nag silul amaana wala silul xilaafat takk ndeer laa wax rek dégg nga dégg moom nag asilu lahu haqiqatun wa sooratun wa maanaa it am na maanaa wa sëklun sifati ak forme boo xam ne mooy sëklu sifa wala ismu am na tur wala warf am na araf loolu de yëpp am na ko moom kon nag ak lan al uluhiyatu ak rububiyatu wal xilaafatu ak rasulu ak cheikh ci jaane wa cheikh ak cheikh al haqiqi yi yëpp am na ko moom zillu xam na xaqiqa mooy koo xamante ni du fi jóg mukk te du feeñ mukk moom mooy kooku woo sóoratun am na photo boo xam ne ka ko photo xooxee yaa ngi gis photo bi waaye gisu ko ka photo bi xam nga gis photo tax nga gis borom photo waaye kon nag fa sóora bi ñii ñaa ngi gis photo waaye gisuñu borom photo ba anam fa sóora nga foog ne ko photo nii nga kii falaw sawaroo ni fi haqiqati lam yaraw sax sama boobu yi su fekkoon ne mën nga ma photo yow sax su ma bu nga gis mën ngaa gis baat mën koo ko tëgbat koo gis saayiru kan mooy saayiru ndax ñaari saayiru dafa am kon nag nga gis kan la waxal ma dëgg waaye itam waxal ma photo bi kan la xamoo ko wax ba kon
dégg moo tax gis nga ñun li ñuy wax nii koo xam ne décodé wuñ la bu yeboo ñu may la ko nga yóbbu fu la neex tegal ci penc mu la neex duñ ko digg it duñ xam wax ji kon ko mën na ko teg lii koo xam ne dangaa di ko nii tijji sa bopp bi raxas yuq gi ba mu set wécc ba mu leer nañ ñu opéré ba nga jeex takk ñu duyee la der ju bees ji doo dem de maa la ko wax kon nag am na sooratan wama am na maanaam xam nga luy maanaam xam nga sirru ak ruuxu ak xel ak xol yooyu ñooy maanawiyaat yi li ànd ak yow te mënoo ko teg loxo mënoo ko dégg bis te ku bu ko borom soxlaa bu koy jël doona ko teg fa te nga ne maa ko moom kon nag loolu mooy moom sirru bi am na loolu de wa saglu sifati dafa am saglu mooy forme bu taxaw nii bindare yox bindare boobu bindare boo xam ne noona la mel ndax moo tax xalku ak xuluku mooy ki nga xam ne moo photo bii ñu ne ko xalku am na saglu boobu wal ismi am na tur wal harfi am na araf léegi nag al uluhiyatu ki nga xamante ni fa lay dawalee fa laaxu nga de dawalee laaxoom nga xam na ko dana am uluhiyatu ndaxte soo amul uluhiyatu yëgi du tourné kon nag la doon tourné fu muy tourné ci uluhiyatu te foo diggi uluhiyatu mooy ruuxu fa laaxu di dawali laaxoom nga ci ruuxu la koy dawale waaye laaxu bu ma ko dawal ci laaxu kenn mën naa daw ci kenn kon nag waaye ruuxu moom mën naa daw ci arwaax yi kon nag moo tax nag il faut mu am uluhiyya wa rabbaniyatu dina am rabbaniyatu su yaram amu doon fu ñuy yare ruuxu kon nag aynu rahmati rabbaniyatu moom ker gën na am foo xam ne moom fii mooy rabbaniyatu il faut mu am yar rabbaniyatu wal xilaafatu dana am xilaaf daata xilaaf mooy nga xam ne mooy dikk di xalaat si muy tukki mën a régler affaire yi wa rasool dana am ndaw ndaxte rasool moo ma dikk ne yàlla nee na ak nangam nag il faut mu am rasool wa Cheikh Tidiane dana am Cheikh Tidiane ndaxte il faut ñu am koo xam ne moo ñu indil tariqa wa Cheikh dina am Cheikh mi nga xam ne mooy Cheikh mi nga xam ne moo dikk fii ñu ne ko seexu Cheikh kon nag lii mënul ñàkk yi ma leen limal nii mënul ñàkk sil bi xaqiqa xam na suura xam na maana xam na saglu sifati xam na ismu xam na xaraf xam na uluhiyya xam rububiyya xam xilaaf xam rasool xam cheikh muy ñaar fukk ak ñaar leer na 12 leer na kon fajar mun ta ñàkk dëgg la xeetu Moussa nag buñ ko dóoree ci 12 moom mu toj moom fan fajar bi isna sa kullu hayy qad halima kullu unaasin masrabahum loolu day moo tax gars yi lii nag ñu foog ne misiri ba mu ko bindee ci jamonoy bàyyi ba tey lii muy nelaw ñu foog ne mbóot la yàlla na mbóot ñi rey gis nga ñun mbóot ñii dugal ci mbóot ba ne duñ ko tekk yàlla nañ dee parce que tardel nañu yu bëri parce que lii buñ ko waxoon fu ñuy tekkee fii mooy suñ naanekaay bi naanekaay bi nit ñu bëri xam naanekaay bi fukki naanekaay ak ñaar yi xat alimat kulu unaasi masrabahum ñun nag tey fi ñu taxaw fukki naanekaay juróom ñaar yëpp dañ cee naan bu ñu neexee naan ci bële naan ci bi naan ci benn daata ñun dañ ko mate bu ko mu ñu mën ñu ñamaan yëpp doole ko benn kii ko jeex waaye gars yi bu ñu rey waaye ku mënul dem nag na nga taxaw nag may jàmm nag bu ñu kenn lakkal nag
ñun ñooy njëkk nga xamante ni mooy dernier bi cey yàlla. kon nag fal awalu bu njëkk ba alxaqiqi yi mooy dëgg fa dëgg ga dëggee xée wasaani bu ñaareel asóori yi foto ba la wasaalisi bu ñetteel almaanawi yi mooy maanaa ba ñett yii mooy ñettee nag ñettee waaw yii la xaqiiqi yi sóori yi maana yi dëgg la. ñett yi ñooy daje nag lépp nekk ci biir ñett kon nag suñ indee fukk ak ñaar indi nag yi nga xam ne mooy lay ñettee ca làmb mu indi ne kon nag fukk ak juróom lii dana am wali kulli waahidatin ñeel na képp kenn mi la coom salaasu nisabin ñoom ñett kenn ku ne dafa am ñetti nisab ñetti nisab waaw ñoom ñooñu ñoom ñett yooyu xaqiiqi ba am na ñett waaw sóori ba am na ñett maana yi am na ñett kon nag ñett ci ñett ñett lan la neuf la waaw ñun génne ci ñett mooy lan 12 fukk ak ñaar génnaat loolu la di islam iman ihsan ñett la islam am ñett iman am ñett ihsan am ñett lu la indil fukk ak ñaar maa ngi lay indil 12 par 12 rek 21 22 waaw ma indi la kon nag 12 indi la 12 muy lan 24 xaw ma fu instant juddoo nag xaw ma instant fu mu juddoo moom xaw ma instant fu mu juddoo moom xaw ma 24 la xaw ma xaw ma nag fu instant juddoo moom xaw ma ko de dama génn ko bu kenn wax na oustaz génn sell rek waaw sell leen kon nag alam tara xanaa gisoo alam tara xanaa xamoo ila rabbika jëm sa rëbb ba xanaa xooloo sa rëbb bi ndax gis nga rëbb xanaa xool ko yaa xamul koy rëbb waaye rëbboo ngi nii kay fa madda naka la tàllee azilla kerke xanaa gisoo ba mu jaar ba mu def ko fukk ak ñaar mu génne at yeneen fukk ak ñaar xanaa xooloo ker gi ni mu tàllee ko lii du xool ak gis xool ak xam xanaa xamuloo moo tax ruux gis ak xam dañoo takkoo gis ak xam dañoo takkoo moo tax bu ne alam tara xanaa xamoo ila rabbika kayfa madda si la xanaa xooloo ko intaliqoo dem leen jëm ilaa si li jëm ca ker ga illaa zilli ca ker ga moo tax gis ngeen yaa xam ne ñoo dugg fii di ko bëgg firi te xamuñ nan la zilloo maa ngi leen dégg ñu ngi firi waaye dañu juum damaa bëgg nag nañu déglu wax ji xool leen ker ga illaa zilli intaliqoo illaa zilli si salaa si so bin yaa xam ne ñetti pàcc la ñetti pàcc waaw ñetti pàcc bale mooy fan ba bale mooy soora ba bale mooy xaqiqa ba bale mooy soora ba bale mooy maanaa ba ñett yooyu la ker ga yore dëgg la ñett yëpp ñetti daje ci moom ci lu di ñetti xaqaayiq yëpp koo ca làmb rek yaa xamul nam taxawee waaye ñett la ker la goo xamante ni ñetti pàcc fa nekk ci salaa si so ibin daf kon nag innal mutal xayidu naka koo xam dafa tëkk fii sulalin kon ñi nga xam ne ñoo tënku ci kere ñu nga xam ne ñoo tënku innal mutaqayyida fii sululin ca kere ya fal awalu bu njëkk ba laa farqa amul séparé fii ci moom bu njëkk ba moom ker bu njëkkale laa farqa fii walam yu kosa bii yu dul aadu kenn ñëpp nangu nañ ker bu njëkkale nangul nañ ko bu njëkk ba kookum laa farqa fii maanaa ñu njëkk ñaar ñu mujj te war nag li ma jaaxal
lu ma jaaxal ca biir gis nga kooka ba mu ko bëgg nag xam nga Ibrahima mooy koo xam ne yahud yi xasuñ ko nasaraan yi d'accord nañ ci moom julli d'accord nañ ci moom waaye bu dee yonent yàlla Muhammad ni xamoon nii yahud yi ak nasaraan yi moom ba ñoon nañ ko ak ma josi kon nag waa ji ñu wax nii kan la xaw ma ko de jar na laaj ji waaw wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin maa ngi ko bëggee boo ngeen déglu soos de tub bi bu leen de firi mu ma def leen ko dégg Ibrahima moom daal yàlla tagg na ko jox na ko tagg wu rafet ci awalina wa fil aaxirati la mina saalihiin buñ demee ci aaxira xam nga ñun day fo ne aaxira daayiru saalihiin dañ dema àjjana ñu ne daayiru saalihiin daayiru toosu aaxirina ñoom ñooy saalihiina buñ demee nag bu amee ci ëtt boobu Ibrahima dafa am takk la wax de alquran moo la ko wax wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin xam nga ñu nag bu ne aaxira dañ ko ne mooy yawmal qiyaama déedéet ndax duniyaa ñii waa duniyaa yëpp takk nañ ko waa aaxira buñ dikkee dañ ko taggaat ñan mooy duniyaa mooy ñi nga xam ne mooy fa Muhammad doon ndaw nabi boobu waa aaxira mooy ñan ñi nga xam ne mooy fa Ahmad doon ndaw ak i gaayam loolu nag kon nag boo dem li ma wax te li ma wax nii bàyyi ko firi de boo demee ci sirul akbar bi bàyyi fi firi nag ñaari yooyu mooy kan ak kan ak kan kon nag li ma la wax fal awalu laa farqa fii dégg nga ci moom amu farq wala mu yëkkun bi aadun wala mu yëkkasi kon bii jox aadun kenn wasaani ñaareel ba koo moom mu ne àll si moo xamante ne waxaataab na fii coom àll yu jàpp kiiraay deuxième ba nag mooy boo xam ne kiiraay dafa këpp ci moom xam ne waaw deuxième moom la kiiraay këpp ci moom numéro un ñëpp d'accord nañ ca ne un moom nangoon nañ la waaye deux nii moo tax waa ñoom ndaxte moom fi mu feeñ dañ ko fi yaakaarewut ndaxte dafa feeñee Muhammad Rasulullah ñu fa ne Muhammad Rasulullah kat xanaa Muhammad Rasulullah numéro un la déedéet kooku kay mooy Muhammadiya Ahmadiya la dafa am Muhammadiya Ahmadiya ak Ahmadiya Muhammadiya fii nag dafa feeñ ci Muhammadiya Ahmad bi ñu ci bopp ne Muhammad moo fi nekk moo tax Babacar mënu koo xamee ko Omar ko Usmaan Ali ak ñu ponkale salli ala man Umaru lam yadri wa sóoru min noori wa sóoru matun loo min Ali waaw alquran ka may tagg kan la ngeen foo ne mooy kaay waje waa ji nga xam ne moom day mën dóor kiiraay li kenn mënu ko gëm moom gaa yi na déedéet du ci daal acca waaw déedéet kii la dama gaa yi nag li ko du ci daal gaa yooyu nag ñoom lañ dégg seen tur ñu ne kooku nag moom mënu ma ko gëm moom dëgg la kii bu may dee it soo yor acca la ilaha illallah kon nag ñu ne wasaani huwa allasi waqa fi alhijab ñaareel ba nag ca la kiiraay yiiru wal kufr ak xéeféer moom ñépp dañu déedéet abo jaal na du ci dal abo laab na du ci dal wa taksir ak fen da ngay kacc dégg nga wal farqu asóor yi ak teqale bi nga xam ne photo ci photo ba lañ teqale ko ñun nii rek ñun yow yu jaar fële nasaraan yi jaar fële kenn ku ne du ko du yow waxula dëgg kooku mooy kenn ko waaye ñun nañ sant yàlla xam nga nit ñi buñ xamoon li xew fii dañ bàyyi liñ nekk di xaccoo bi kii lii mënoo fexe ba nekk ko lii kenn ko nekk doo ko mën a nekk wasaali su ko ñettal ka atastitu mooy fala baddaka tasaaroo xam nga baddaka fa am tasaaroo foofu la nag wal farqul mutlaq mooy farq boo xam ne dañ ko amul tënku moom farqul mutlaq loo am na baatinun wa saahirun am na baatin am na saahir moom saahiroo bitim
yu taadu ko dafa dëppoo ak zillu ker àll si nga xam ne xabloo moo ko jëloon dafa am ker bu jiitoon ker kat mooy kon nag gis nga silul xilaaf ba mu dikkee silul amaana bi lañ nekk si silul amaana bi li am ker gu dëppoo ker gën moo tax mu nekk ñaari takkandeer ca takkandeer moom la saahir bu am saahiroo yu taadu ko ay silul la si xabloo wa baat noo biiram ba yu taabi ko dafa dëppoon al awlu ko njëkk yàq na moom la gaa yi gëmoon mu am li ma la wax ko nag moom dafa am ñaari pàcc fekk xamuloo ne numéro 2 coutume ta fi hadrat xaq yaay kay mënuñ koo xam ba seen liggéey jeex ñu retraité xamuñ ko laakin tey layta lil akwaan mu dikk ci waa bati ñu ne ko aynil maarif mu dox ak ayn mu taxaw ñi nga xam ne ñoo ko xam te xamuñ ko ba seen carrière jeex te xamuñ ko ndaxte mooy Omar ak Ousmane ak Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Aliou ba seen carrière jeex xame nañ waaj kon nag gis nga ba seen carrière jeex lii nag fa la wuy wëréeree nag kon nag dafa am ñaari côté bu dëppoog bële ak boo xamante ni dafa dëppoog bële yu taabiqu al awlu misaalu ko nuñ ko misaal wala dun am naa ihi ina nga ñi nga xamante ne wala daa am naa ihi wala wali daa am naa ihi yu saa yi doona al ab wala du am naa ihi doom ca ay doomam yu saa bi woona dañu niru al ab baay waana da ko def waalidu wala ba tey walida am naa uxoo jur na ay doomam yu saa yi boona al ab góor goo xam ne dafa jur ay doomi góor ñu niroog seen baay wa banaatuhoo doomi jigéenam yu saa bi boona ñu niroog al umma seen yaay xoolal li ma lay wax nii xam nga mi ngi dem xam nga li ma lay wax ne la yàlla ne yaabu li man yasaawu inaasam wa yaabu li man yasaawu sukkooran ayu si yu sukkuraanan wa inaasam ñetti yooyu jël li man yasaawu xaqi man nag am koo xam ne mu xaqi man du jur dara ndaxte moom xamul lu mu man amoon mënta jur kan mooy xam ne xam ne doomi góor kese mooy patron anbiyaaw yi ndax ci yonent yëpp góor lañ yonent nekk jigéen boo déggee yonent nekk jigéen mooy foofu moo tax kon doomi góor rek am na koo xam ne doomi jigéen rek mooy caa xamante ne man yarifu ni ana rajulun min qaaf génn góor a fii nekk kon nag ko fi nekk moo tax fii ku fi nekk ne man góor laa rek góor jigéen nga fii nii ku fi ne man góor laa góor jigéen nga fii moom génn góor rek da ngay xob rek moo tax kër gi moom doo fi nekk de doo fete ngóor de benn góor fi nekk de moo tax képp ku ne man maay waaja rek kon jigéen yow te déggaraat nañ la dégg nga de kooku kon am na benn façon rek la am awi si yo sukkuraanan wa inaasa wala ma jaxase doom ya ay góor ak jigéen kooku nag mooy troisième bi ñu toll na doomi góor ya niroog seen baay kan mooy bàyyi mooy sifa ba ñu niroog seen yaay kan mooy yaay ja mooy tur wax ndaxte tur mooy jigéen seetal ca amoon téeméeri doom juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent fukk ci ay tënk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent loolu mooy asmaaw yi kenn ka am benn tënk mu foqar ni benn mu mottale ko téeméer ñu dem ci nga xamante ni mooy xalifa bi yàlla ba mooy Daawuda ne ko waxal ci kii li mu def mu ne ko xaw ma de léegi waaye xam na gaa yoo xamante ni ñoom dañoo topp seen bopp waa kay lu taxut daf ko wax delloo ko rek waaye du ko delloo puisque waa ji xam ne ko nangu borom doole te am na droit nangu ndaxte mooy bàyyi mu daal kon nangu mu ne ko kon nag jëlal juróom-ñeent ndaxte tur yi dañ ma indil bokkaale te yow mën ngaa numéro 2 nga mën ngaa nekk 2 man mënu maa nekk 2 1 rek laa mën nekk yow mi nga xam ne 1 la yow 1 nga yore fi man 2 laa 1 bi laa soxla boole ko suma 1 bi mu dem kon nag
ñoom fa rasoolu yonent bi woomu al abu mooy bàjja leeral naa la ko wa Cheikh Tidiane woomu al umu mooy yaay wa cheikh ku woomu al si mooy koo xamante ni tafarakat dafa teqale min doo al asiawu yëf yi cheikh mii fa la yëf yi tasaarooxee kii mooy xaalamu tastit cheikh mii fa la yëf yi tasaaroo dégg nga wa xaqaa'iqaa a xaqaa'iqa fii lañ tasaaroo wadduri ba ñu samp dégg nga bay na aliha diggante ñooña mooy diggante doomi góor yi ak doomu jigéen yi ñu samp bi sóorin miir benn miir lañ samp ca diggante jigéen ñaa góor ña xàmmeantewuñ kuy seen rek kuy seen bàyyi ñu ngi nii de waaye nag fii ku xam maarif xàmme ne kii mooy sama baay kii mooy sama yaay kii nag mooy bàyyi la di mooy bàyyi góor yi mooy bàyyi jigéen yi kon nag kële bàyyi góor yi kese la kële bàyyi jigéen yi kese la kii bàyyi góor yi jigéen ñi su ko defee nag loolu la wax kon nag su ko defee wadura bay na ahliha bi sóorin la wa am na baabun bunt baatinoo ca biir ba fii nekk na ci arhamatu yërmande mooy boo demee ca buttoon ca xaqaayiqi ba dëggee ca xaqiqa ya xam nga yërmande wa saayiroo bitim min xibalihi fa dikkale moom nekk na fa alasaab mbugal léegi nag ña nekk ca biti xàmmewuñ seen ndek seen baay ñu commencé mirante saaga yonent ba saaga seen baay saaga seen yaay boo déggee ñu ne ku saaga ndey jàmbur ko saaga baay jàmbur sa baay nga saaga boobu dëgg am nga ñaari saaga su ko defee rek ñu commencé bañante xaya commencé xastante jotewuñ dara bokkuñ dara yàlla buñ daje àddina ak àllaaxira xam nga dafa ñaan waaye sa ñaan nga kenn ko nangu yow yàlla nga daje fii di soo yëgoon ne xam ne yéen xam nga wax naa la ne ñun ak Iblis ñoo bokk benn ndey ak benn baay waxuma la ko mu ngi nii Iblis yéen a bokk benn ndey ak baay moom nag dama mooy ndeem ak baayam waaw ndey ak baayam boo léegi ñu xul wàll day dëgg boobu mooy bi gën a garaaw kon nag wa Cheikh Tidiane yi dégg nga nag kon nag li la nekk nag wa Cheikh wa ali nga xamante ne tafarakat biru al asiya wa xaqaayiqa wadura bayna aliha bi sotloo baabun batnoo bi rahmato wa saayiru min xibali asa foofu laa taxoon yu naa donoxum ña ngi leen di xoo ñoom waa biti ña ngaa ooñ ci biir yéen lii nag lan la àlan nakun ndax nekkoon maakum ànd yéen ca asal xam nga ñoo bokk ñoom ñëpp ñoo bokk nekk bañ nekk ci ësël daan toog di waxtaan ci ësël bañ bàyyi ko ci ësël dikk ci ëbët ñii nekk ci des ci seen ësël ga ëbët ga ñii nekk ci seen ëbët gi kese ñoom xanaa dañu nekk ànd ak yéen xam nga ni ne wax nañu dama yomal xiyaama aba àllaaxira ci araab waaye ñun waa araab ñu ngi nii di xaarifi ne ñoo nekk toog ni ñoo xaarifi ne ñu ngi toog moom de xool ne waaw yéen ma sama doomi ndey ji moom tey ni ma gisee moom fii la de xam nga ñi ko yaarifa nag kulan bi simaam boobu ñoom aarif yi ñoo xam ne nag waaye ñu ne xam nga xàmmewuñ leen ñoom yu naa doon alam na ko maakum xaaloo ñu ne bala kay wala kenn ko waaye nag fattantum yéen a sonal anfusakum seen bopp wa tarabastum yéen a nekkoon doon xaarande ko man daal yonent bi may nekk ñëwagul jamono yahud yi ñu naan da nekk Muhammad dikk yéen a yahud koy nekkati wax wi laay ñëw ñu naa man de xutbu samaan bi nga xutbu maktub du kii waaye kii la di li nga xamante ne mooy faydu bi ñëw na seet yaa ngi faydu baa ngi ñëw mu ne ko daal fal yoon jëmam jëfi taw ñu ne du kii faydu baa ngi ñëw déet yéen nag gis ko de xamuñ ne yéen nag walakinakum fatantum anfusakum fa tarabastum ngeen ne naa ngay xaar xam nga ba tey fi may wax yow am na ñoo xam ne ñu ngay xaar faydu waqarakum war na leen al amaani bëggi bakkan
xaataa jaa ba dikk na nag amrulaay dikk na amrulaay mu ngi nii taxaw te waqarakum war na leen bilaayu ci laa woo alquran warkat bi nax na leen mooy kan iblis nam yàqule woon te ne xaataali si kanam taali la attani kan surétoo moom la waxoon am na yéen nag dem leen seen patron ma nga fële ci biti moom dugg ci biir yéen waa biti ak ci dem ci nga xamante ni moom dañ ko dàq moo tax ba ko yàlla ebale na ko dem leen képp koo xam ne topp na yow iblis yaa ngi moom yëpp xata bu jaanam safara ngeen ñëw kon nag wal kitaabu waxante fil ayati xaalaa saayir yi dégg nga saayir yi boo seetee ca saayir ba day mel na lil kufaar yi mooy yéeféeri bañ ne intalikoo dem ne illaa ma kuntum bi tukkasibun dem leen ci la ngeen weddi ñooñu wali mahaaji bi ñi nga xam ne nekk nañ ay mahjub ñoom it minoo am na ci nasibu seen wàll ñaami jaam ba xamuñ waaj ñoom it am nañ wàll ca xitaab ba intalikoo ilaa maa kuntum bi tukkasibun xéeféeri am nañ ci ñoom it jël seen wàll nasibu wal mukkasib bii ñi nga xam ne ñoo ko weddi illaa muhammadiyati ahmadiyati li ma la wax léegi ñi nga xam ne ñoo ko weddi woon ca muhammadiyati ahmadi ba ñoom it am nañu wàll waxu naa fii nag ci fi nga xamante ni mooy muhammadiyati ahmadiyati nisbatun ak mën a anale baynal kaafiri wal mahjub fii nag boo seetee kon kufru ak hijaab kaalaa yi rabbi yow si li ma jóoboon hijaab ak kéeféer dañoo mën a boo seetee ñoom ñaar ñoo mën a am ndax tey xéeféer boo ko seetee mahjoob la mahjoob it xéeféer la ndax xamul la muy wét la kon nag mu ne ñoom ñaar mën nañoo weddi wa kullu képp saa dégg nga saa min man na bii fii fi ahmadiyati ñoom ñëpp maanaa li kulli aminin kon bii ci koo xam ne gëm na ko ci amine bii fii ahmadiyati ci koo xamante ni moo gëm ci ahmadiyati ga wa amana te mu gëm alxaarif kooku mooy xaarif koo xam ne daf koo gëmoon ca fële gëmaar ko ci ahmadiyati bii kooku mooy xaarif xam nga muhammadiya ahmadiya moo taxoon fële ñu ne ko muhammadu rasulullah foofa nag soo ko dikkee gëm ko ci ahmadi bii fi ngay nekkee xaarif lii yàgg ma leen ko képp koo xamante ni gëmuloo ahmadiya xamuloo ahmadiya doo nekk xaarif yàlla foofa jëlee maarifa koo xam na nga faa nekk kenn kon nag da nga koy gëm fële gëm ko ci fii kon nag bil jamii ci ñu mooy al aqra kon nag ba ñu waxaat benn nag intaliqoo ila silin xuwa moom asuri nag dem leen ca ker ga nga xam ne mooy foto ba moo tax fa sóoratu ibrahima kon nag dem leen ca sóora ba nag asili xuwa asuri wa sobuhu liñ ne ay xaaj ay pàcc-pàccam hiya moom nisabu zahiriyati mooy lañ dendaleeg bitam asalaatu ñett nisab yi nga xam ne ñett nisab lañ al yi nga xamante ni tunaasibu dafa mën a àndal al jabaroot xam na nisab boo xamante ni ma nga ca moom moo mën a ànd ak jabaroot wa nisab baat nii bi nga xam ne mooy nisab baat bi asalaasa ba tunaasibu al laaxoot mooy laaxoot moom moo di ko ànd ak mën a ànd ak laaxoot laaxoot nag laa saliilun du loo xam ne dafa nugg li annahu laa xaqiqata lahu fi nafsi ndaxte amul xaqiqa boo xam ne mën nga ko taxawal ne bii la kon nag boobale moo nekk nisbaab bu ton ba nisbaab sóor moo nekk ànd ak jabarut kon nag laa saliila li annahu laa xaqiqata lahu fi nafsi di nga istiqaaqu mooy xale mooy al ismu kon nag mooy turam kon nag fa tajaliyaatu sifati
li nga xam ne mooy tijjal sifati dégg nga nañ toll jeex na tijjalaat sifati kon nag bi jaadiyati man ca dikk ba wa tijjalaatu ismi imdaadiyatu la kon li nga xam ne mooy tijjaliyaatul si booba ijaadiyatun la bi maanaam xam la kële xamal la tijjaliyaatul ismi moom imdaadiyatun may la wala wujud laa ñeel ko naf sa boppam moom uluhiyatu man laa gis wujud dina mooy uluhiyatu wala yox nee du jëriñ min laa bi tara ci sabara li annahu xaarijan dafa génn ca biti mënoo ko gën a wasalaam Muhammadu Misri kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu